waxaatal numéro am 77 sa tailleur bi dàq duul yow sa tailleur bi mënul dara Ami Ndiaye ay ma may la yére ana yére bu ma may ma jox la yére bu am kañ la billah yow est-ce que du yére yi nga sol yëpp ba tailleur bi man la ko may tailleur Ami Ndiaye la am fit Ami Ndiaye joxuma yére yi de jox naa la yére kañ nga ma ko jox bu orange bi zéro qualité zéro qualité ah tailleur bi benn la ma jox wala ñaar ñaar la la may nga sol benn bi buubu la nga ne teel lii sa yére bii hey feeñ nga daa ñëw ne ma am ma abal la yére bi mu abal ma yére bi ma sol ko mu gudd ma delloo ko tailleur bi benn la ma jox waaye da ngay déglu rek Ami Ndiaye laa ilaaha illallaah moo tax nit dafa lëndëm nit a lëndëm yow nag tey boo toogee fi lu ma wax duma ko xam nit a lëndëm nag te yàlla rek tax yow tailleur bi Ami Ndiaye benn mbubb la ma jox doy duul benn mbubb la ma jox ba mu ñëwee daf ma ne maam dama lay abal benn yére nga sol ko mooy yére yooyu ma sol ko mu buubu ah waaye benn nga ma jox rek nag tailleur bi ah benn daal la ma jox daal bu ngeen ko bëggee dégg tailleuru Ami Ndiaye benn la ma jox benn waaye tailleur bi nag moo mën xool leen tubay la ma ñawal ak lii jël leen numéro am waxaatal fii daa mel dugal na ko de 77 073 baax na Mina dugal na ko Mina dugal na ko tubay de la tubay la ma ñawal tubay saa ngi nii bu ànd xam nga ni man nag lii bu ma ko solee xam nga la laa ci njëkk a def baara mbay ju diig waaw baara mbay laa koy ñaw baara mbay laa koy def ak fecc bi xew loolu xoolal mooy fecc bu xew léegi te Jamil Gueye doon ko fekk raan si gigiis tërëñ mbaat gisa ba sabaat gisa mbiir tëralala nga gu xaw ma tërëñ ma sa xaw ma lan rakk jar moom laay feccee bii tubaarkàlla tailleur bi ma ko ñawal nag mi ngi nii bu ngeen bëggee numéro ngeen jox ko ensemble bii ma sol def naa ci ay commande mi ngi ñëw Chine la jóge bu ñëwee 15000 laa koy jaayee su ñëwee ci kattanu yàlla 15000 laa koy jaayee waaye woote leen yow jox leen ma plateau bi Kenza yaay maquillé sa bopp ma xool li nga maquillé ay man Kenza mi indi ma palaat bi ma chérie gambu 10 000 gambu 20 000 gambu 25 000 nga woote téléphone 78 418 05 94 77 369 04 45 mbaa ngeen woote 78 300 04 12 tubaarkàlla mi ngi noonu ngeen woote seen téléphone yi xool leen ko ngeen woote gambu 10 000 gambu 15 000 ma chérie li ma mën a teg seen loxo sénégalais yi ñaata at yéen a ngi diwoo sama diw mosoo leen a am effet secondaire mosoo leen a am problème gis nga lait de corps ñi ci indi problème yépp mooy ñi ciy doog a dugg bëgg a siiw ak bëgg a jarle da leen di jaral ñu def lu nekk seen lait de corps man sama lait de corps su ma koy defar yàgg ngeen maa dégg may kaas naan savon dafa war a naturel man sama savon dafay naturel du am ay pët ndax du am dara sérum rek lay am ak tuuti huile yaa ngi dégg sama lait de corps Thaïlande la mën nga ko diwoo te sa yaram du am benn effet secondaire parce que man du ma jaxase lu méchant man maa njëkk a toog ci internet bi ne bàyyi leen lotion yi ngeen jël di ko def ci lait de corps yi te bi ma koy wax tey waa jaaykatu diw yi comprendre noonu tey lii laa leen doon bañal tey wax ji bari na ku ne di wax man moom maay neex ndigg ma ca rompaye Kër Massar xam nga tubaarkàlla nag jal bu yàlla jal boo ko jalee mu jal jali boo ko jalul mu jal jali man maay neex ndigg ma ca rompaye Kër Massar waaye man médecin yi ci kattanu yàlla kenn mësul ñëw ne leen maam Ndiaye ma jaay diw ba ma am effet secondaire tëdd na ci hôpital barke Allah ji Fallou Mbacke Serigne Fallou rek laa yaakaar Serigne Fallou rek laa yaakaar Fallou aw bu sa jëx réew ma càmmiñal ma rek bàyyi Serigne Abdou Karim maa chéri man li may def ci lait de corps barke Nabil Moustapha man diw yi laay diwoo li ma leen wax palaat bi nga may jox yéen palaat yi may jaayee ana moom yóbbu nañ ko lu tax ngeen yóbbu ko ana Baye Daam yaa ngi dégg barke Allah ji Fallou Mbacke ba ma koy wax tey lii laa doon bañ conséquences yi laa doon bañ maa chéri man ñëpp a may seetaan international Sénégal ñëpp a may seetaan man pour ma jaay la diw nga tippi tàmpa sax du am man soo leen gisee samay clients yi may jaay diw même chose ndax nag tubaarkàlla li ma leen ne jàng bawul dara waaye nag jànguma waaye dama xam nu ñuy defaree parce que diw soo koy defar waroo jël produit yu méchant di ko boole di ko defaree man li may diw sama yaram barke Seydina Mohamed moom laa leen di jaay wax ji bari na de
waaye nag awma taa pour sëte kenn fu la wala may tontu kii que ce soit man xam nga ñan laa am pour waxal yéen seen bruit bi wàññi leen ko seen wax ji wàññi leen ko yaa ngi dégg man awma kii que ce soit pour may rendre la compte xam nga ñan laay rendre compte sénégalais yi maa chéri man maa njëkk a taxaw ci réew mi ne ku ma jaay diw sa yaram yàqu ñëwal ma traité la parce que li may jaay mesaawul li may jaay mënul yàq sa yaram li may jaay amul effet secondaire barki Nabil Moustapha benn produit laa defar moo xam ne duma ko imposer doomu aadama yow yaa koy bëgg ma jaay la ko muy peeling te peeling bi boo fekkee da ngay diwu te mënoo xees sa yaram dëgër ci laa la koy ko wax te bu ma la ko waxee dama naan la jëndal ñaari biteel wala benn biteel nga diwoo ko boo paree dama naan la bàyyi ko lu ma bëgg xaalis boo ñëwee fii dama jaay ma peeling ma naan sa yaram amul peau morte kon man awma explication bu may jox benn sénégalais lu dul xale yu jigéen yi toog te man Mame Ndiaye Savon woowuma kenn ne ko kaay ma jaay la diw forcé wu ma sama diwit kenn waaye bu doon naxe mbaay du yàggee nii su ma doon jaay lu bon ba tey sénégalais yëpp bàyyi nañ ma waaye nag gis nga mbubb moo sol jotoo la bu ko solal sa nawle wax bal la bu xasee ba génn na te nag ma wax la benn affaire gis nga man Mame Ndiaye Savon mi toog dama set xale kase laa gis nga ku ma yéene safaan yaa cay dem barke Allah ji Fàllu Mbàkke man ku ma yéene lu bon yow yaa ci dem ndax réew mii defuma ci dara xam nga la laa fi def régler toog liggéey sama liggéey kaf foo reetaan bañ na ko ba domaine bu ma dugg te du samay domaine nit ñi dañ ma naan Mame Ndiaye génn ci lii jàpp la du sa domaine moo tax ma ne leen réew mi amatul kenn kuy taxaw ci àddina rek pour ma may la vie nga dugg ci toog ci plateau télé wax ma génn di la tontu boobu vie amatul vie pour man la léegi boobu dàgga sante mënatuma ko parce que pour man la 2 ans 15 ans ba tey maay defar 15 ans man Mame Ndiaye Savon maay defar ay diw di ko diw sama yaram barke Seydina Muhammad billaahi wallaahi wal kitaabi amul benn jaaykatu diw bu ma sëykati diw ne ma Mame Ndiaye ma ne la nga ne ma am bii maa la ko may diwoo ko wala dara 15 ans man maa yore sama pot te sama pot gis ngeen ko nii amul dara man ku diwoo sama diw doo am effet secondaire doo am dara xaw ma nag ma jox la sama diw ba pare nga dégg ni lii baax na nga dem jënd ko boole ko ak moom loolu mënu ma la cee condamné mënu ma cee wax ne la carrément lii la lay def mais lait de corps bi may defar mu ngi nii mesaawul xet gi xasawul amul lenn loo xam ne produit chimique la ba mën a gaañ parce que lait de corps laay defar boole ko ak ay sérum ak ay vitamine huile bu fekkee tàngaay la tuuti huile laay def bu dee seddaay la ma sotti ci huile parce que huile mooy xeesalaate seddaay mais man sama lait de corps fukki at ak juróom ñaar nga xeesal ba retraité di ko diwoo te mënulaa yóbbu fenn foo xam dalay yàq ëllëg man mii maa ko wax ndax man moom laay diwoo sama raq yi moom la ñuy diwoo samay employé moom la ñuy diwoo keneen ak keneen moom lay diwoo kon am na yenn yoo xam ne ça ne se fait pas bu doon naxe mbaay du yàggee nii ma chérie ah pour ñi toog ci plateau yi di wax barke Allah ji Fàllu Mbàkke awma temps bu ma leen tontoo mais lenn rek laa leen di lancé muy message Mame Ndiaye defut ci réew mi lu tax wa nit war ko tëj ndax jaayuma dorog taxawaaluwuma awuma carte gisuñu ma ci auberge defuma lu nguur di tere te yaakaar naa nguur kenn ragalu ko kenn ñemewu ko ñeme goo xam ni toog di def naka sudul ngoon mu gis la te teg dëgg ci tànkam ndax ñoom ragaluñu kenn ndax nag ku ñu bëgg nga fanaan sa kër di nga fa fanaan waaye ku ñu bëggul nga fanaan fa doo fa fanaan kon nag mbubb moo sol jotu la bu ko solal sa nawle ndax wax ji dafa ñaaw kàddu yi dafa ñaaw doomu aadama mën nga ko yéene lu nekk ba mu des kaso te it man bu ma duggoon kaso yi dama koy santeeg yàlla ak Serigne Fallou Mbacké xam nga dama koy santeeg yàlla ak Serigne Fallou Mbacké waaw bi baax na xam nga lu tax ma koy santeeg yàlla ak Alaaji Fallou Mbacké ñi nekk kaso gënuma leen Sonko fan la génnee du kaso yàlla fal ko président Diomaye fan la génnee du kaso yàlla fal ko président dafa am xeetu doomu aadama yoo xam ne bu leen yàlla waree tere da leen di jaarale kaso te yàlla bu sa fekkee kaso sama ndékki dafaa ne yàlla naa ko lekk ji bu dee sama añ dafaa ne yàlla naa ko lekk ji ci darajey Alaaji Fàllu Mbàkke
ndax ragal yàpp yàlla la ndax tamit bu ma demee kaso man Mame Ndiaye liggéey naa ba dugg kaso waaye doo dégg moo sàcc doo dégg moo fen doo dégg moo def naka sudul noonu doo dégg lenn loo xam ne rek sama ëllëg samay sëtaat dañ koy dégg xeeb ma ci Serigne Touba nit da koo gën a fort ci réew mi bañ ko tuumaalee dugaluñ ko kaso jaar na ci fuur maa yombe fu ne dem na fa ku baax ci réew mi dugg nga kaso kon wax das koy rafetal wax das koy segg wax daf day jaar ci jaarukaay bi génn ci génnukaay bi aw ci awukaay bi gis nga Sénégal nañu defaraat toogaay yi mbubb moo sol jotu la bu ko solal sa nawle te yéene néeg la borooma cay fanaan te yow mi wax ji bàyyi naa la ak yàlla ak Alaaji Fallu Mbàkke xaw ma nag lan nga ci jublu waaye bàyyi naa la ko man sama esprit liggéey dafa dépassé man niveau Sénégal man sama esprit liggéey dafa dépassé niveau Sénégal man tey bu ma toogoon ba nguur tere diw barke Alaaji Fallu Mbàkke ma dëbb réew mi ba mel ni suul ak bëjëk xam nga lu may def comme nee nañ tere nañ ko te diw buñ ko teree conteneur dootul jugeeti Abidjan dugg Sénégal Thaïlande diw dootu fa jugeeti dugg Sénégal cosmétique day tëj parce que cosmétique moo ñuy jaay ñun ñu composé di jaay kon ñi muy laal dafay bari Mame Ndiaye jàngul rek dañuy dox ci faiblesse am pour wax ko man pour wax ko waaye Mame Ndiaye jàngul waaye boo taxawee di wax ak Mame Ndiaye xaaral ay tontu ndax day teg ci table bi lu nit dul dindi lait de corps buñ ko teree fii ci réew mi ku yor cosmétique da ngay tëj ci kattanu yàlla mees lañ fay jaay ak émail semence day bari usine Parco day tëj déggoo leen ma de kon ñiy tëj day bari man d'accord naa nit nekk ci réew ngeen ne xoolaat leen lu ñuy liggéey nañu defaraat toogaay yi yéen ñi jàmm diw xool leen li ngeen di diwoo yéen ñi nga xam ne mënoo leen ngeen bàyyi yéen ñi war a composer dugg na fii ak génn na fii ndax tey man loi bu taxawee lu ma fayeeku ci diw wala dara wala papier yu ma war a wut lu dawal askan bi ma jël ko def ko parce que dara safuma lu dul Sénégal bu ma neexee damay dem étranger te bu ma demee étranger damay liggéey xaas bu weex dàll parce que sama esprit man ëpp na Sénégal man Mame Ndiaye Savon mi toog man su ma gisee ku naa Mame Ndiaye Savon jàngul dugg na fi barke Seydina Muhammad man Mame Ndiaye li ma mën ku jàng mënu ko man li ma mën ku jàng mënu ko esprit bi ma yor ku jàng mënu ko man bu ñu tere woon lait de corps ma tëggaat leneen ci réew mi moo xam ne nit ñi dañuy dërmeelu parce que dañu naan xale bi du nitu fii parce que liggéey bi mi ngi ci man xel mi ngi ci man doole gi mi ngi ci man jàmbarte gi mi ngi ci man te lu ma sama bët bi may sama fit bi duma ko xañ kon nañu defaraat Sénégal xoolaat toogaay yi defaraat ni ñuy defaree xool waxtaan yi seetaat kàddu yi te yéen waa télé yi ñu niil ngeen yéen waxoo leen ci réew mi li fi nekk li ñu war a wax bari na ñi ne ci territoire yi di def naka sudul noonu ñu yor carte yu bon yi ñuy taxawaalu ñuy dugal feebar yi ci hôtel yi fi nekk baar yi feebar yi fa nekk caga ji ne ci réew mi waxoo leen ci xale yu liggéey ngeen bëgg a détourner seen vie sama li may wax daf maa ñor nag xale yu liggéey ngeen bëgg a détourner seen vie pour lan fan ngeen ko teg mais seetaan leen kàddu Sénégal laa gis réew moo xam ne dangay toog di liggéey ñu lay xoqatal di la ñoññatal ba dootoo fi bëgg dara te tey étranger bu jóge woon ci dëkk ak dëkk ñëw wàcc ñu dooleel ko ñun doomi réew mi amuñu droit toog liggéey mais am na loo xam ne sax ça ne se fait pas nañu defaraat toogaay yi yéen li ngeen di jàmm dee leen ko xool parce que Mame Ndiaye daa toog di jàmm waaye woowul kenn ne ko kaay jënd day toog di jaayam man li may liggéey est-ce que xam ngeen ñaata doomu aadama laa ciy dundal est-ce que yow xam ngeen man ñaata doomu aadama laa yor man Mame Ndiaye Savon est-ce que xam ngeen man lan laay liggéey ak lan laay def ci réew mi monte de man Mame Ndiaye man dañ ma man tey xaw ma nu ko olof di waxee xaw ma nu ko olof di waxee saabu du fóot boppam waaye man dañ maa waroon fekk ba fi ma toog takkal ma garaat xam nga fan laa ko teg li may liggéey de monte nee ngeen baaxul waaye man ci dimbali doomu aadama yi bañ ciy gis seen bopp ñaata employé laa yor yoo xam ne dañoo yor seeni ndey di yaakaar ci liggéey bi
ñaata employé laa yor ci réew mi te koo dégg mu toog di wax yorul employé koo dégg mu yéene doomu aadama lu bon yorul employé ñun ñu toog di liggéey keree sunu employé tey xale jigéen yi yëpp nekk fii nii di liggéey est-ce que tey bu ñu amul woon liggéey bii mënuñu woon dem tey jaay ji seen ngor tey ñun ñu dox pour doxal société bi jël sunu liggéey defar ko mais nag du kenn lu dul jaaykatu diw yi ku ma ja da nga bëri wax ah yaa ngi dégg lépp jaaykatu diw yi la parce que yéen a mënta ubbi seen xol yi tàppe doomu aadama yi ndax nit bu ngeen nekkee di liggéey ci benn liggéey nit bu ngeen nekkee di liggéey ci benn liggéey da ngeen di mànkoo doon benn waaye ku nekk mel ni vampire fii lu dul sa wërsëg nit doo ko lekk rayante gi ak yéenante lu bon moo tax mënoo leen a am dara tey jaaykatu diw waroon nañoo am seen société boo xam ni am seen waxtaan yoo xam ne ba pare jël seeni avocat teg mais mënoo leen ko am parce que seen xol yee tàppewul waxuma man nag góor ñi moom dama leen a simmil sàppo xam nga tax góor ñi ma simmil leen sàppo góor ñi dañoo jaay dem ba amatuñu vie xam nga vie day ñaññatal xol ngay direct 15 personnes di la seetaan ngay direct ñeenti nit di la seetaan ngay direct 20 personnes di la seetaan dafa metti ci xol yow nga gis yeneen ku jigéen kuy direct am 6000 vie wala 5000 vie nga iñaanee ko taxaw di wax ana góor ak jàmm diw ana góor ak jaay diw ana góor ak dem Thaïlande ana góor mais nañu utiliser suñu xel léegi nag ñoom bu ñu demee ba amuñu lu ñu bëgg dañuy dox ci maayinu sénégalais yi bu ñu demee ba amuñu lu ñu bëgg dañuy dox ci maayinu sénégalais yi jaxase nit ñi ak sénégalais yi pour yàq xelu sénégalais yi loolu moo fi war a jeex man moom dama part personnel man su ma jëlee avocat pour taxaw di wax rek xamal ne damaa jël avocat pour mu dimbali ma ci sama niveau jàng waaye bu dee communication ak wax ju neex rek xam ngeen ni nit dàquma ko ci àddina ndax man communication bien ndax man li jaaykatu diw yi di laam-laamee di daw ak a dem ak a ñëw ni man duma ci fekk damay toj yax bi ci digg bi parce que lii sunu liggéey la ñu ngi ciy tedd di ci teddal doomu aadama yi di ci dimbali suñuy employé di ci dimbali seeni ndey man xam ngeen ñaata employé laa yor man yoruma sax 10 employé man bu weer deewee ay millions laay teg ci table ba pour tas ko samay employé ba pare fay samay place xam ngeen ñaata kër laay dundal xam ngeen ñaata nit ñoo yaakaar Mame Ndiaye xam ngeen ñaata nit ñooy topp Mame Ndiaye te tey loolu noonu kooku mi ngi doxal réew mi ndax tey bu weer deewee waa Trésor dañuy ñëw taxaw nga fay leen waa mairie ñëw taxaw nga fay leen impôt jot nga fay impôt panneau publicitaire chaque weer damay fay kon kooku mi ngi liggéey ci réewam man nag xam nga lu may ragal man lu ma bañ léegi ci réew mi Mame Ndiaye mi ngi jàkkaarloog doomu aadama muy wax mu di ko delloo waaye sama doléance dama koy wax xulloowuma xeexuma rayantewuma mais dama leen di wax man duma xale bu ñuy xoqatal duma xale bu ñuy ñoññatal man su ngeen ma nee jàkk sax xam ne gisoo leen samay bët ragal man fi ma juddoo man Dominique gi ma juddoo médecin yi xëy si woon jour boobu ragal amu ci ki doon dagg tikke yi ragalul ñi doon ran ragaluñu ñiy rewle ragaluñu te ñi doon dagg jumbax yi tamit ragaluñu kon xam ngeen ni man ragaluma te Pikine laa juddoo rek doy na carte d'identité ci réew mi kon kooku amul dara lu muy tiit yéen ñi jug pour xoqatal Mame Ndiaye da ngeen di toog ngeen arrêté kenn mënul xoqatal Mame Ndiaye ndax Mame Ndiaye li mu wax démb moom lay wax tey voie normale laa nekk tuxuma naanuma sàngara genzuma defuma lu bon réew mi du ma fi qu'est-ce qui se passe du ma fi seeka c'est-à-dire dama fiy liggéeyee fii laa juddoo fii laa yoroo fii laa màgge fii laay liggéeyee su ma bëggoon tukki tey visa Schengen ma dagg billet tey dem tukki dem defi faatu mais la nga kuy wàllu yaan day fekk sa dëkk tëggul léegi nit ku toog bëgg a développer dëkkam toog di liggéey ngeen koy xokkatal di ko ñoññatal man ban médecin moo mën a toog waat ni nit ñëw na tëdd feebar ñu laaj ko mu ne diwu Mame Ndiaye la parce que man li may def sama yaram bii moom laay jaay jaamu yàlla yi lii soo demee sama kër moom nga fay fekk boo demee saabu yi moom nga fay fekk
du ma jaay lu bon du ma defar lu bon du ma defar produit chimique boo xam ne day blessé doomu aadama ndax tey damaa taxaw waat ci lait de corps ne balaa gaañ kenn yàlla na ma gaañ parce que bu ma defaree benn lait de corps balaa ma koo jaay man maa koy njëkk a essayé effet secondaire buy njëkk a am mu dal ci sama kaw man Mame Ndiaye Savon kon nañu bàyyi waxante lu ñaaw nañu bàyyi toggante lu ñaaw te yéen nañu defaraat plateau yi journaliste day intelligent ligam yéen journaliste yi yéen a jàng te intelligent woo leen massamaak ñun ñuy toog di liggéey di doxal réew mi yéen a yaakaar seen boobu waaye ñun dañuy yaakaar man Mame Ndiaye Savon maa ngi nii toog am na ñoo xam ne bu weer deewee banque dañuy dem fay banque man bu weer deewee banque moo may fay barki Nabil Moustapha chaque 3 mois banque damay fay ak sama bakkanu doom ndax sama xaalis dafa tëdd di nelaw ñuy liggéey sama xaalis di ma verser démb laa dem banque ñoo ma jox ay ticket yu may bindeeg yëpp ak ay feuille versel ma sama compte ñoom ñoo may fay mais man du ma fay banque man banque moo may fay di ma verser parce que sama xaalis lay liggéeyee kon man maa ngi ci réew mi di liggéey di doxal société bi li may wax internet la bu dee fen sama dictionnaire banque daf may déglu kon awma lu may tiit awma lu may ragal kon nañu bàyyi wax ju ñaaw man li may liggéey du nit a ma ko jox maa taaba ci territoire yi maa taaba liggéey maa taaba ba egsi fii man sama xaalis mën na tabax jàkka sama xaalis mën na yóbbu nit màkka sama xaalis mën naa see joxe asaka nit ki lekk ko mu jikko parce que dama ko liggéey dama ko ñàkk te balaa ngeen doon xam gaynde laa lait de corps yi ñu tere ko ne Sénégal lait de corps dootu fi dugg bu boobaa cosmétique yi day tëj ndax ñoom ñoo ñuy jaay lait de corps yi ñu koy pâtisser di leen ko jaay bu ñu nee Thaïlande dootul dugg ci dëkk bi bu boobaa conteneeru Thaïlande dootul dugg Abidjan dootul dugg ñun dootuñu jaay bu boobaa ngeen xam ne maa gën a professionnel Sénégal leneen laay génne loo xam ne kenn du ko terewaat parce que sama intelligent ëpp na loolu sama liggéey ëpp na loolu man je travaille man faalewuma ku jàng ba yëy ay këyitam man dama liggéey ba dof démb bi may liggéey fi sama employé kenn nekku fi 4 heures du matin laa jóg xëy gàddu sama saak ñëw ubbi sama place tëju ci biir place bi damay liggéey ba sama xel mi dem damay liggéey ba man damay fàttani man maa ngi ci àdduna damay liggéey ba tëdd di gént n'importe quoi mais nañu bàyyi askan bi ñun ay sénégalais lañ nañ ñu jàppale ñu liggéey lu baaxul ci table bi ñu génne ko teggi ko ne lii baaxul ak baaxul mais da ngay gis jaaykatu diw boo xam ni dañu naan diw baaxul mu génn profité di ci wax parce que teddu ci da ngay gis jaaykatu diw boo xam ni dañuy génn naan diw yi waaw dina rey nit ñi mu génn di ci profité parce que teddoo ci ñi ci tedd danañu génn défendre seen bopp ñi ci am dara dañuy génn défendre seen bopp taal bu yàlla taal boo ko taalee mu dal jali boo ko jalul mu dal jali li yàlla di namm ci doomu aadama def na ko pare kenn mënu ci dara kenn mënu ci okkin ñi ci am dara ñooy génn wax ba seen dënn tàng ñi ci amul dara duñu mës a wax dañuy toog naan ñaw tey publier li ñuy dugal nit looy tedd bu ñu taxawee wax ci taxawal yow nga leeral nga dëggal waaye paa ngay bëgg sénégalais yëpp jóg ñu tëj lait de corps man tubaarkàlla bu ñu tëjoon lait de corps yi barke Nabil Moustapha yàlla daral na ma ba pare bu ñu tere woon lait de corps yi yàlla teral na ma man Mame Ndiaye ndax lii man fu ne laay tukki fu ne laay dem di jënd ci samay bagage di indi di jaay lu ma teg ci table bi mu jeex kon lait de corps bi dañ koo jënd rek parce que suñu indi national parce que ñun dañoo dem ba nit ñi xamee ñu ko ñu toog di ko jàmm 78 418 05 94 77 369 04 45 man de ku ma jaay lait de corps nga diwoo ko comme ni mu bëggee Lamine ma ana madd ji macc féex ni ma macc féex ma féex sama xol bi tàng na nii ku ma jaay lait de corps man Mame Ndiaye Savon nga diwoo ko comme man ni ma koy diwoowee sa yaram du yàqu du am benn effet secondaire parce que amul produit chimique boo xam ne war na la mën a gaañ man sama lait de corps amu ko parce que produit Thaïlande bu baax laay pâtisser def ci samay vitamine def ci samay collagène te collagène bi mi ngi dugg Sénégal te États-Unis lay jóge mais bu ñu teree lait de corps liy bañ a duggati ci réew mi dina bari de te réew mi bu fi dara duggul réew mi est-ce que dina dox mais nañu seetaat dinañ ko xoolaat affaire yi quand même
yaa ngi dégg gambu 10 000 am na c'est dispo gambu 15 000 c'est dispo gambu 15 000 c'est dispo man jaaykatu diw yi nga yaa ngi may woo rek di dagg sama live bi ah lii baaxul di ma woo rek di dagg sama la loo may doyee rek laa bëgg a xam boo ma woowee loo may doyee ak loo ma mën a wax man loo ma mën a wax rek lu ma déggul ci réew mii ah mais bàyyi leen bu nit di direct rek ngeen yàq directam di ko woo am la mi laam joxal visita benn woote leen 78 418 05 94 77 369 04 45 woote leen téléphone jëy leen téléphone yéen ñëpp jëy leen seen téléphone 77 369 04 45 lait de corps ku ma ko ci jaay ak foo mënti nekk li ma la wax nii expliqué la bu la doy dootu la doy nii ñu la ko jaayee diw suba ak ngoon dem lawuma la ci cosmétique parce que cosmétique yi lu yàqu ci àdduna ñoo ko yàq dangay ñëw say loxo dëgër ñu ñëw jox la ay lotion nga jël lotion bi dem def ko ci sa yaram commencé fa neewi di funki ak a def yëf man yàgg na man maa njëkk a taxaw ci jaaykatu diw tere fi lotion pourtant bi ma koy tere lotion ñu bari dañ na dafa bari soir mi ngi jaayam na bàyyi ñeneen ñi jaay seen jaay te lotion baaxul lotion xam nga pour lan la nga defar barigo diw jël ñetti lotion wala ñeenti lotion barigo diw te waxuma la diwu yaram de premier pied barigo crème mes pieds nga jël ñetti lotion def ko ci mu doon effaceur pour mën a effacer peau bu noir bi mais imaginez yow li ngay jël ñett di ko def ci barigo nga jël coton di ko fomb sa loxo day agresser peau bi te bu agresser peau bi moom moo lay jural lu ne da lay def cere te balaa mu laa def cere rougeur la lay njëkk a def cere bi bu demee ba débuté moo lay def ay góom yooyu tey mën na dem ba jur lu ne ci say ay yaram man maa njëkk a taxaw ci jaaykatu diw tere leen lotion man samay produit jaayuma gaam kenn ba jox la lotion gis nga loo gis rek soo ko gëmee da nga ciy jàngat bi may doog a commencé dama daan jaay gaam jël cosmétique lotion cosmétique defal la ci benn pot ne la de ko fomp sa kéntoo yi may am ay retours yu négatif ci la suuree lotion ma bàyyi lotion di liggéey te ba ma bàyyee lotion di liggéey boobu ba tey ci laa am jàmm ci laa gëj a am ku ma ne Mame Ndiaye sa diw wala sa lait de corps wala lotion bi lii ak lii léegi bi ma ko bàyyee ma woo sama mbokk jaaykatu diw yi ne leen bàyyi leen lotion parce que lotion bi ma ko bàyyee laa am jàmm dugg na fi jaaykatu diw yi génn songu ma di waxu lotion maa chérie lotion mën na yàqu jaramu doomu aadama parce que lotion boo ko ubbee nii rek xet gi bu la duggee da ngay mel ni ku màndi parce que xam nga lan lay ndulool dissolvant imaginer nga jël genre dissolvant di ko def ci sa peau bi day agresser peau bi lii lait de corps simple la amul effet secondaire danga koy diwoo te doo am benn acné man ay médecin yoo xam ne dañuy liggéey seen kanam fu ne lu ne ñu def ko ci mënut a dañ dañuy jël sama crème de visage bu dindi seen acné parce que crème de visage bu n'est pas méchant gis nga crème de visage bi méchant man dama koy diw sama kanam mais gis nga bu nit di jël dama naan ko boo jëlee benn pot ba diw ko sa kanam bu xeesee arrêté ko man boo jëlee sama gaam nga diwoo crème de visage ba sa kanam xees boo ñëwee dama naan la arrêté ko laa lay wax xamal dama naan la arrêté ko parce que crème de visage dafa fort boo ko diwee sa kanam day fekk sa yaram sa kanam dëgër nga diw ko xees na boo ci toppee di ko diw day yàggee day def sa fii rougeur te rougeur boobu mooy provoqué cere boo génnee naaj bi ci tamponné mooy provoqué cere les crème de visage bi boo ko diwee sa kanam ba sa kanam xees danga koy arrêté jël sirle Dubaay yi nga jël ñaar wala benn bati ko di ko diw sa kanam ndax sa kanam xees na ba pare sa kanam du ñuul te xeesaay bu rafet ngay am métissé te sa yaram du yàqu sa kanam du yàqu du am acné jaaykatu diw bu la mën a jaay diw saa boo ñëwee mu jox la crème de visage soo amee fu la ne ko changel ma ko man gam bi 10 000 lay jar 10 000 yaa rafet nga yaa ngi sañ-sañ gam bi 10 000 francs laa ko jaayee crème de visage la lait de corps la savon soo jëndee ma dolli la dosage jaay la nga am teint bu éclat
man su ngeen gisee samay clients yi may jaay diw yëpp ak samay xeesal yëpp ñoo nduroo tey amul timpi tampa amul fii xees fii ñuul fii xees fii ñuul yëpp damay ménager rek daal di teg ci machine bi mu jamb ko ba mu méngoo nga xam ne boo ko diwoowee sa yaram day am teint bu normal bu éclat comme yéen jaaykatu diw yi dégg naa yéen ñëpp ñeme woo leen génn défendre wax parce que xamoo leen li ngeen di jàmb ku ragalul li ngay defal da ngay génn nga teg ci loxoy sénégalais yi lu leer ndax nit tey boo ko dee jaay diw ba mu dégg ay wax yu ñaaw dégg ay wax def dara fekk yaa ngi koy diwoo te boole woo ci dara ku ci boole dara it sama yoon nekku ci waaye lii ma lay jaay man Mame Ndiaye Savon lii moom laa lay jaay te du am benn effet secondaire sa yaram bu dëgëree nga ñëw ne sa yaram daa dëgër forcé wu ma la pour nga jël piling bi teg ma ci table bi ne ma diw yi dootul dugg Sénégal boobaa ma bàyyi ko seeti leneen ndax am yàlla yàllaay buur ñàkk yàlla yàllaay buur diw taxul kenn tedd ñu ngi ciy sant yàlla na parce que ñu ngi ciy gis suñu bopp ku gërëmul yàlla suñu borom doo ku gërëmul yàlla ku direct bi bu fekkee dama leen a jaay seen yaram yàqu rek génn leen ngeen commentaire ko ragaluma loolu tëjuma samay commentaire man la jaaykatu diw bu ragal lool am na ñoo xam ne ay jaaykatu diw la xam nga la moo leen dugal ci jaay diw Mame Ndiaye ay temps trottoir la nekkoon amul dara lekkul naanul tey gis nañ ko mu yor oto dañoo bëgg a dugg ci jaayam diw di jàmb loo xam ne tey baaxul mbaa nga jàmb loo xam ni sécuriser wuñ ko gàmbu 50 000 jox ma diw bu mag jàmb loo xam ni maîtriser wuñ ko buñ ko maîtriser wul ñooñu nag ñooy yàq yaramu jàmbur yi bu ko defee ñu ne kii lim ñu jaay baaxul dugg na ci Modou nga jël 10 piling 10 saabu nga laaj ko ndax gommage am na 78 418 05 94 77 369 04 45 kuy jaay lu baax yow yaay coupable bi ça va naa def ça va loo bëggoon jaay diw te génnoo nga défendre jaaykatu diw yi laa la wax génn wax yow xamal ni yow yaay coupable bi li ngay jaay baaxul parce que kuy jaay lu baax parce que kuy jaay lu baax dañoo baadoo la torop waay dangay direct ñu topp la di la woo rek di la woo téléphone lan nga may doye ah bu fekkee yow li ngay jaay baax na tey sénégalais génn wax ci lait de corps te yow lait de corps moo lay teral
ngay tedd jox ma potu karité bi gambu 50 000 la kaay jël gambu 50 000 bii leen kii sa karité bii moom moo lay teral génn nañu teg ko ci tuuma génnal nga leeral waaye da ngay romb gis Mame Ndiaye Savon gaare otoom dugg ci otoom takk gërëpaas bu gudd sañse nga ñee Mame Ndiaye Savon yow léegi li ngay ñee Mame Ndiaye Savon parce que Mame Ndiaye Savon ñun ñoo fi nekkandoo woon raw nañu parce que lait de corps lay jaay raw na la nga dem ndugg sa lait de corps yu bon ñëw jaay ko sénégalais coow li am ci réew mi nga toog fi nga toog coow li am ci réew mi loolu amul fenn bu dee li ngay jaay baax na ñu tuumaal la dangay génn nga leeral sénégalais teg ci table bi lu leer naññ dangay teg ci table bi lu leer naññ boo tegee ci table bi lu leer naññ nit ñi kat dinañu mën a ñeme waaye ñu ne lait de corps baaxul jaaykatu diw yëpp toog croiser bara man duma ragal ndax Alaaji Fàllu laa àndal Fàllu aw bu sa jax réew ma càmmiñal ma ne bàyyi Serigne Abdou Karim da daan risqué man lu am damay risqué ndax ki ma àndal da daan risqué Serigne Fàllu da daan risqué kenn du ànd ak moom di tiit mbaa ngay ragal te nit looy def te bëgg ko bu ñu génnee teg ci table bi lu mënta deñ dóoral ci table bi lu mënta deñ réew mi xam nga lan moo fi nekk dund ak dee dund ak dee moo ne Sénégal te yaakaar naa Mame Ndiaye voie bi mu nekk ku ko ci tëj mu sant yàlla julli ci yonente parce que liggéey normal laay def defuma lu bon waxuma lu bon 78 418 05 94 sénégalais yi bu ñu gisee nit jug taxawoo wax dara dañuy tiit mais yow wóolu nga li ngay defar génnal nga wax mais tey man dégg naa benn jaaykatu diw génnul rek ne day direct pour la boo nekkee ci voie bu normal bu ñu teree ne carrément ah lii kat nii yéen a koy jaay waaye baaxul ñu daal ñu convoqué ñun ñëpp ñu toog bu dee lu ñuy fay ñu fay ko bu dee këyit yu ñu war a wut ñu wut ko bu dee luy doxal nguur gi ñu doxal ko teg ko ndax tey ñun bu ngeen ñu teree jaay diw wala ngeen teree ñu jaay xeesal sénégalais yi bëgg nañu xeesal goo xam ne jar na leen ki nga gis ku paas ba Abidjan jambu diwam ñibbisiwaat te bu boobaa réewu Abidjan mooy dox di nga gis kay ku ñu tere diw mu dem ba Thaïlande jënd fa ay produits dugal ko Sénégal teg ko biir këram di ko diwoo bu ko defee Thaïlande di dox Sénégal di dox li ñuy dàq mu jëm ca àll ba nañ ko dàq mu dugg ci sunu Sénégal ñun Sénégal mënuñoo am dara lu baax parce que yéenante wuñu jàmm mënuñoo am dara lu am personnel parce que yéenante wuñu jàmm réew boo leen ca nekkee da ngeen di yéenante jàmm man de barki Nabil Moustapha su ma nee su ma génnee Sénégal dina ko yëg de duma ko wax de ndax maa gën a ndaw waaye dama ne la liggéey naa ci réew mii loo xam ni maa ngi créer employé 10 livreurs fukki livreur employé li ma ci am ëpp na 20 te ñoom ñëpp ci lii lañu yaakaar kon tey bàyyi leen sénégalais yi ngeen di xoqatal di leen ñoññatal nit kenn du ñoññatal nit mbaa nga koy xoqatal yàlla noppi na 78 418 05 94 77 369 04 45 man li ma lay jaay man Mame Ndiaye Savon maa ko wax li ma lay jaay boo ko toogee nga jënd ko use ko nga diwoo ko normal amul lenn lum lay def bu la neexee na nga dem ci cosmétique ñu jox la leneen nga sotti ko ci bu boobaa man garanti lu ma la mais sama lii ma lay jox nga diwoo ko nga am li nga bëgg te sa yaram du yàq ndax 15 ans de carrière xeesal sama yaram a ngi nii gam bi 10 000 la bu dee gam bu 15 000 bi lii la lii mooy gam bu 15 000 bi Sénégal yaa fiy nekk di liggéey ñu lay xoqatal di la ñoññatal bëgg a génn réew mi dem étranger ji dem beneen dëkk moo tax réew yëpp a ñu raw ma séeri mbaa dem yéen Chine day taw 24 heures taluñu détail taluñu toog ci internet bi taluñoo toog ci plateau xam nga lan moo fa am ni xaaw rek moo fa am Chinois bu ñu romantee ni xaaw ni ñuy jouer film noonu la ñuy xeexee di ko liggéeyee amuñu jot moo tax dëkk baa nga jekk rafet di taw 24 heures sur 24 yàlla di fa wàcce yërmande barki démb Dubaay nan la def désert la woon daa taw ba kii ni ñu koy waxatee aéroport yi taa fépp taa parce que Dubaay amuñu temps tooguñu ci internet bi di wax
Dubaï amuñu télé plateau yuy génn di wax lu ñaaw mbaa ñu teg ay doomu seen réew ñu yàq seen réew Sénégal rek moo am plateau yoo xam ne dañ faa teg ñoo xam ne jànguluñu toog fa di wax yu ñaaw di defante lu ñaaw di jëlante lu ñaaw Sénégal rek la am réew moo dem ña ngay liggéey réew moo dem soo déggul seen làkk angale la ñuy làkk moo tax der bu weex tàll bu duggul àjjana ba pare ñun ñuy doog a dugg dina ma jaaxal loolu ndax dañuy tàppante seen xol yi 78 418 05 94 Gambie 15000 la waxal ci may ma musuwaar ma ñan ba 77 369 04 45 ngeen woote téléphone fu ngeen mënta nekk ci àdduna ñu fekk leen fa promo bi 8 jours a ci des mu jeex 3 jours yi jàll na 8 jours Gambu ñaata 3 jours moo ci des mu jeex ana gel de douche si réew yëpp a développé ba mu des Sénégal réew yëpp a développé ba mu des Sénégal ndax wax yu ñaaw yéenante wuñu jàmm yéenante wuñu lenn barki Serigne Touba Mbacke waa yow lii commentaire da ngeen wax lu baax rek wala ngeen seet loo leen wax ku wax ba ñan bu ñu war a faj ci réew mi moo bari sot yaa ngi ni bari ci réew mi ban bi te ban ba benn bërigo benn kii moo fa des carton léegi benn moo fa des ñetti carton yi lan la def soo gis nga yàlla yi léegi si soo nangoo dogal rek dangay mos boo nanguwul dogal doo mos ba pare sama connexion bi tey normalul dañuy signaler live bi dee leen tàppate ñu ngi signaler live bi ñu ngi signaler live bi dee leen toppate crème de visage des na benn ak ñaari tomate bëri ko bee sam na crème de bee defar na bee ñaari tomate ak bëri ko andi wan ma kenn parce que kii nii tey jii kii loxoom bi mel nii ñëpp di ko wax barki leeru alxuraan laa leen giñal li ma xam ci xeesal xam ko lépp kii tey boo leen ko laajoon lotion la utiliser man li ma xam ci xeesal laa la wax yàgg a xeesal dama ne la kii xamuma ko xaw ma fu mu jóge xaw ma fu mu juddoo barki Nabil Moustapha buñ ko laajoon lotion moo ko def nii te lotion maa ko yàgg a xeex ci réew mi te faale woo leen ma lotion nii lay fuddoo parce que lotion genre dissolvant la man duma utiliser lotion te man bu dee man la cosmétique du jarle lotion man duma laal lotion kii nga xam ni moo indi réew mi ñëpp di wax naan xeesali barki Nabil Moustapha 19 ans la am gis nga lotion boo koy fompee sa loxo sa lotion bi bu jàppee sa loxo yi dëgg-dëgg bu ko xollee sa loxo yi mooy raw loxo tubaab day weex tàll bu ñu dawalee une semaine ngay sangu di ko bomb loxo bi commencé rouge déglu leen ma de déglu ma leen ma li ma leen di wax de dama ne leen kii nii ak fu mu mënti nekk ci àddina su ngeen ko interroger maa ngeen jëli ko da leen naan lotion la utiliser lotion moo ko def nii man li ma yor sama téléphone fii ci jaaykatu diw yi taxaw joxe nit lotion seeni loxo yàqu boo ko leen lotion nan lay def lotion boo koy utiliser boo demee bu la ko jaay da la naan jëloo coton nga koy fompee sa loxo gis nga boo ko fompee da ngay gis der bi ni muy fuddatoo di jóg gis nga bu la roccee day weexal loxo bi tàll
gis nga bu weexalee loxo bi tàll gis nga loxo bi bu demee une semaine day commencé rouge bu commencé rouge commencé xasan nga commencé ko wokk mu daal di commencé effet secondaire bu laqee day ñuul ba mel ni dàll loolu bi ma koy kaas nit ñi naan dafa mën a tooñ day jaay diw ba waaye dafa soxor moom rek moo bëgg di jarle te bëggul keneen jarle ma naan leen lotion baaxul nit ñi di génn di ko jooy guddi di ko jooy bëccëg barke Seydina Mouhamed tey jii laa la wax commenté leen ñëpp ñoo xam ne seen loxo yi dañoo ñuul lotion moo leen ko def te ay jaaykatu diw ñoo leen ko jox man bi may doog a commencé lii daloon na ma ba ma demee ba xam ne lotion baaxul dama koo tegg ci dama koo sepp ci sama liggéey tegee ko nee bi ma ko seppee sama liggéey tegee ko nee ci laa commencé am jàmm Sénégal kenn bu indee tumal ay problème léegi nag ma bëgg liggéey bi développé ma woo jaaykatu diw yi ku ne ma daal di génn ne leen bàyyi leen lotion baaxul ñu histoire ak man tey histoire bi tey Mame Ndiaye Savon am na ndam ndax tey lotion yi ma doon tere tey moo togg yaramu xale yi da ngay gis ku mënul defar diw dem jënd lotion bu bari leena koor bu ñuy diw ci yaram warul am lotion crème mes pieds moo war a am lotion te boo defalee bëri ko crème mes pieds ñetti lotion dong moo ci war a am ñetti lotion yu toll nii yu 50 yu 100 ml moo ci war a am bu ndaw bi ma koy kaas tey ñëpp dañ doon wax naan damaa soxor ñii naan day jaay bëggul keneen jaay ban bi gel de douche dafa jeex waaye bii dafa ndaw de buta saabu la ba pare dañuy nekk ci réew di jaay ku ne soxoree sa morom kenn bëggul sa morom raw la kenn bëggul sa morom raw la dee leen tàppate live bi kenn bëggul sa morom raw la moo waral lii tey ndax tey bu doon jaaykatu diw yëpp dañoo ubbi groupe WhatsApp groupe bi nag doon dëgg laa la wax de déggoo leen ma de da ngeen a ubbi groupe WhatsApp groupe bi doon dëgg kon lii bu amee dañ koy traité cas bi ci biir groupe bi laaj kan moo ko jaay lan nga def ba jaay ko lan nga composé ba mu def nii lii laa composé buñ ko composé ti tax buñ ko composé day yàq yaramu sénégalais waaye da ngay soxor iñaane sa moroom te fekk yàlla teral na sa moroom da ngeen a waroon a mànkoo leeda koori groupe bi tutu moo ko njëkkoon a ubbi bi mu ko ubbi ay affaire kalam maa ci njëkk a génn ndax da ngay gis ku dugg di wax yoo xam ne day gaaruwaale maa ci njëkk a génn ay femmes de battante ñoo xam ne dañuy liggéey waroon nañoo manko si tous les temps man ruube man laa man maay Baba Ndiaye ci biir rap man ruube man laa man su ma xëyee rek bëgg a yëngal gem bi damay xëy ci benn jaaykatu diw waaye duma la wax sa produit lii wala dama lay mbalak di wax ay bal xale yi di dajjeeku waaye daraay kiñaan nekkul sama xol daraay iñaan nekkul sama xol daraay soxor nekkul sama xol moo tax chaque jour bu yàlla sax doone jaaykatu diw Sénégal te doone Mame Ndiaye Savon réew mi doone jaaykatu diw te tegoo ci Mame Ndiaye Savon rek ngay dégg parce que xol bi dafa rafet ndaxte moom ni mu mel nii di ko wax ci internet bi bonul soxorul te iñaanul it 78 418 05 94 77 369 04 45 ngeen woote téléphone fi ngeen mënti nekk ci àdduna ñu fekk leen fa livré leen ko gambu 10 000 c'est disponible gambu 15 000 c'est disponible gambu 25 000 c'est disponible diw bu 5 000 c'est disponible bu fekkee yow da ngay doog a jënd diw te ñemewoo jëlal lait de corps bi 5 000 francs la lait de corps bi bu ñëwee xet bi neex na amul benn effet secondaire bu fekkee tee marron nga bëgg mën nga ko ñàkkal fayda booy diw rek nga tocc mu du am benn problème amul benn effet secondaire te mënu laa def dara loo xam ne ëllëg da lay indil ay problème moo ngi nii 78 418 05 94 77 369 04 45 waaye bu ko def ci maal bi
77 ma chérie 369 04 45 78 418 05 94 ngeen woote téléphone fu ngeen mënta nekk ci àddina ñu fekk leen fa livré leen ko maa ngi jéggalu nag ci kàddu yi bu baax a baax bu dee dama fay wax lu ëpp damaa topp sama xol la nag tubaarkàlla nag amuñu lu dul suñu liggéey bii tey bu ñu xëyee bëgg a xeex suñu liggéey bii il faut nga génn di ci wax di sant sénégalais yëpp di leen gërëm di leen wax ji bari na ngeen jàpp taw a bàyyi Mame Ndiaye Savon tey directo parce que man dama doon nelaw ndax damaa fanaanee jàmb ba 7 heures laa fi jóge fii nii 7 heures jóge ma sax 7 heures 8 heures laa fi jóge ndax balaa maa ñëw éléments yi laa bàyyi ba ñu xëy si ma doog a génn dem tëdd noppalu parce que dama fanaanee jàmb ba bés promo laa nekk promo bi 8 jours moo ci des mu jeex 8 jours moo ci des mu jeex promo bi day jeex fi woog 8 jours promo tabaski amul effet secondaire du yàq sa yaram amul effet secondaire du yàq sa yaram ñun bokk ñoo jaaykatu diw yoo xam ni dañoo gis nit am lii rek ñu bëgg li mu am dem di del lu nekk di ko def déedéet waa lii lan la moom lii lan la yow lii lan la woote leen téléphone fu ngeen mënti nekk ci àdduna ñu fekk leen fa 78 418 05 94 77 369 04 tey Lamine la maddam bi neex na nag jëndal naa la ba jox la ko ana madd Wisita ma ne Lamine ma jox Lamine naa 3000 ña ko jaayal Wisita waaye lu tax ngeen lekk madd bi ana madd Lamine la wool Lamine la ne ko Mame Ndiaye 3000 la yor nga numéro Lamine la xanaa déggoo bi ma ko koy wax ma jëndal la wool Lamine la nga jox ma ko ma jox ko 3000 ne ko jaay ma ñaari madd bi de bu ngeen ko lekkee bu yeboo ngeen ko dis bu ngeen ko koy fay de wool ma Lamine la xanaa amee woo leen fit sax nag noonu te bu ngeen ko lekkee naa xam ne caga yu am fit ngeen wool ma Lamine la nit mënta amee nii fit bu capable wool ma Lamine la xaal ma Lamine Lam Lamine Lam allo yow nan ngay demee woowee Lamine Lam ba pare daa def ni sa téléphone yow da nga dof torop lu la def tey nan la ko defaat allo Lamine Lam allo Lamine Lam man la Mame Ndiaye dama laa jox 3000 pour nga jaay ma mag Wisita anam benn bi ñoom Koumba Dia cotisé leen ngeen jox Wisita am 13000 ak benn pot mad waaye yow Lamine la maa la jox ne la jaay ma ñaari Lamine mad déedéet waaye ñaar laa la jox ne la jaay ma danga ma ko waroon jox man sama xarit bi laa doon jëndal benn bi ñii lekk nañ ko déedéet man kay dangay ñëw nga lijjanti lool ñoom ñu fay la man nga jox ma sama mad dëppaatal rek sama xarit bi laa ko jëndal yaa ñëwal nga tëggal leen ndax lekk nañu mad bi dama tourné nii rek waaye moom garaawul Lamine Lam nee na moo ngi noonu di ñëw bu ñëwee nee na ngeen préparé mi Ami Ndiaye la moo tax Ami Ndiaye lekk man yow fit moo tax ngay feebar sa ñaari xef yow nga teg la waaw man maa ji ñetti doom laa ci bëgg am waaw man madd pot bi mënatuma ko lekk te syndicat laa daan dem togg ci nu madd yenu ko di wër ci koñ yi fu ne ma dem macc fa madd
buntu kër gu dama dem macc fa maat noonu laa nekkee woon suñu koñ ak cerise ak gerte tubaab yooyu li ma mënatuma ko kon léegi magal naa léegi maat damay ma kaay bàyyi daam jël nga ko bàyyi daam dama ci Modou Sall demoo dem naa ma ñëw. Mam kay ni le dimbali. jox ko bu ya 10 kon kay ma 50 000 laa muy jógee manqué rek moom la ñu meññ waaw ñëw leen toog waaw kii bi mu ji gaaw léegi karaate saabu amoore am da nga bëgg bu dee léegi nii. léegi laa bëgg mu dee rek ñu rey ko nii ñetti 10 bëri ko saabu rek ñu rey ko nii ma toogee nii ñu ambiancé ko nii ma toogee ñu waxtaanee. dañ ko waxtaanee. sama saag bi nag jekk na xaw ma ku ma ko may leen benn meera ma ko may waaw man ñuy saag yi may moom. mel na yow yaa nekk jaaykat boo xamante ne bëgg nañ nit ñi solal leen ay yére yow laa gisee jaaykat boo xamante ne tubaarikàlla dañ lay may. yaa dis nag. yow lañ bëgg. baaxul nga ne sama benn xarit dafa bëgg nga solal ko yére mu fay la. xaama wane sama biir bi. loo wax. biir bi xees na. nga ne. Fane Ndiaye dëgg la wala yow moom li mu wax dëgg la moom ma xas la wala. waaw yaa ko wax wala. Fane Ndiaye mi nga xam ne moom sa turandoo aayandoo du la waaw parce que yaa fi ñëw di dépassé seen patron yow kenn da laa gën a réew. sa greffage beeg sa ree bu gàtt. yaa ma tooñ de yaa fekk sama kanamu employé di ma humilier. yaa fekk sama kanamu employé di ma humilier. waa li ma sol nag mi ngi ñëw. yii li ma sol dafa saf. maa xam nga ne am na ki may jaay yére centre commercial am na fa. Lébu Maali Maram Ndooy yaa jekk kay. yaa jekk kay Lébu Maali Maram Ndooy. ndeysaan jaan gaa nga siin. Lébu Maali Maram Ndooy. man de gis naa ay lébu yu jàpp seen kii rek di def ni naa Maam Ndiaye Savon. Maam Ndiaye Savon xam naa dañoo bëgg jën yi dugg sax xam nga fi mu ne jën yi man lañ bëgg. lébu yi sax léegi bu ñuy sànni seen mbaal dañ naan Maam Ndiaye Savon. Maam Ndiaye Savon dama jongo ma depuis ma naissance dama jongo ma depuis ma naissance ba pare jaaykatu jiw yi dama leen a gën a nekk mineur. xoolal sama doom ji danga may xool rek Fatou danga may xool rek ba pare xoolal sa yaay jaaykatu jiw yi da leen a gën a nekk mineur. ba pare ma jekk revenir ba pare xoolal ma dem fay sama xaaj pour ñu sinusile ma ñu foog ni biir ma wax biir bi ñu sinusile sama ween yee ma xoolal sama ween yi dama kaa sinusile gis nga sama ween yi dama ko sinusile nii ma toogee li yàlla kan moo la ko jox man nii waaye maa la ko jox kii de koor gi li mu wóoroon yëpp la bëgg a sotti nii li muy def tayi ko Cheikh gambu 15000 am na gambu 10000 am na bu 25000 am na yow wista maccal ba ci kanam Rami Lam kay bu ñëwee doo jënd dalay fay nee na dalay fay sama benn xarit nee na dafa bëgg nga solal ko yére ko ñaata la bu bëggee moom kay nee na su ma ñëwee ko ba pare xoolal xale yi yére paas laa leen rawee yére paas sa dekkaay ndeysaan sa rafetaay Maam Ndiaye ni nga yiwee
wuy ma yow Modou Ngaye wool ma Lamine mu indil ma lee xam nga yow mosoo ma envoyé te woo ma. waaw tay jekk nga de yaroo woon Lébu Mali Maram Ndoye wax ma sa xarit ma wax la ki nga doon Lébu Mali Maram Ndoye dama yar woowee noonu hey Lébu sama xarit bi nee na tabaski ba tey mi ngi nelaw ma ne ko Lébu Mali Maram Ndoye wax ma sa xarit ma wax la ki nga doon nelawoo maa ngi yaway wax danga naan boobu ba tey dama doon ubbi saison indi ko indi la Lébu 16 bu zone bale lang koo bay Lébu mi tey jekk na de laa ilaaha illallah tubaarikàlla maasàllaa yaa jekk kay woowu ma ko danga ma koy wol nga waxal ma ko rek te nii dama bëgg a ànd ak sama xarit yi nii rek dem génn tuuti ñëwaat daa am fu ma jëm sangu ji xam maam ñu bomb ma doo ñëw ma yóbbaale ñu bomb la yow daa bokk ba mbay yaram bi sax sa de. ah yow da baax sa tur bi baax na de te sa tur loo nekk na ci réew mi te mosu fen waaw mooy borom 40 waaw 78 418 05 94 77 369 04 45 dama bëgg nii rek ñu nii rek bu ma tëjee nii rek ñu daal di xaw a dem maag sama xarit yi Lébu ak Fandiaye ak yow ak man ñu dem Almadi nii lekk glace dem sangu ji xammaam ñëwaat nañ dem man maa leen yóbbu xammaam fayal leen ñu sangu leen Fandiaye jënd leen rasoir ngeen dugg léegi si duus si wat seen jox ko xammaam laa leen di yóbbu Fandiaye kii nee na ba ñu leen a tënnees maam lu tax yow waa direct bàyyi xalangu haay sama xarit yi laa yóbbu nii man Fandiaye bi fa naa ne soo nekk jëndal ko su ko jëndal lay ndax day gaaw a jeex léegi jëndal comme da nekk bu jërëri Fandiaye loolu yi dayu ko de góob xam nga góob loolu ñuy door a tali Fandiaye xam nga comme gerte faas man de bësam ak sa gerte faas dee ko wat dee ko wat maa ngi ñëw léegi damay dem xammaam yóbbaale sama xarit yi ñu dem sangu ci xammaam bi waaye nag sama xarit bu fekkee ni da ngeen am ay karaw suturaal leen seen bopp ngeen jënd léegi la sama dus baa ngi nii dugg leen ci dus rek ngeen wattu ki sa biir laaj lay jaay nee na dara bala ak oreille 36 rasoir sama xarit yi laa bëgg a yóbbu nii rek ñu daal di sangu xammaam borom xammaam bi nu mu tudd Ibrahima Sakho de dañu war a dem nii rek ma yóbbaale sama xarit yi ñu sangu xammaam waaye damaa bëgg ñoom ñëpp rek damaa bëgg ñoom ñëpp nii balaa ñoo dem ñu jënd layset rek dugg fii layset amoon naa xarit boo xam ne de am naa xarit boo xam ne amoon naa xarit am naa xarit boo xam ne mooy am naa xarit boo xam ne koor ba koor la koy wat kal la day jàng kal la Lébu sañ ngaa bëree karaw noonu ah waaye daba laa ko sax man moom wax fa dëgg yàlla dama virgule ah nii la mel de lii de boo gisee ak rëy ba pare xam nga lan moo neex man wax fa dëgg yàlla man moom man maa ngi ñoom yamuñu man dama bëgg dabalaa man damay dabalaa rek damay dabalaa dama dabalaawal ndax day rafet waaye bu ma dégalaa del ndax day gaaw a jeex dama dabala ba pare damay dabala fanaan la sama néeg ma ne ko waaye périg bi nga dugal ci waaye boo du périg bilaay ba bi yaa ngi ferge mel ko redd la redd longueur bi
bu mer damaa yuux wuy ma sama xarit bi maa jëloon waaye Faye Ndiaye baax na ci yow da ngaa bàyyi place nga ne gëj a bàyyi mi ngay fanaan ñëw. moo taxit lëngal fe waaw doo ko dégaraat ba mu nekk dëgg teg am na jànk yoo xam ne am na jànk yoo xam ne moom rasoir rek la ñu bañ a gis du ñu rasoir du ñu tëndal waaye gis nga boo demee ci autoroute à péage bi